rasulillah dina jàngale dëgg lislaam laay jaajëfate xaadim rasulillah dina jàngale dëgg lislaam laay góor gane doon dee rasulillah moo julil boromam fil bari laay góor gane doon dee rasulillah moo julil boromam fil bari laay soppe boromam borom bay laay Ahmadu Maam Jaara laay Yàlla yónnee gërëm na la ma alulaay Alxuraan nañ ko wéetal kitaabu laay Yàlla yónnee gërëm na la ma alulaay Alxuraan nañ ko wéetal kitaabu laay Xaliilu Habiibu kenn waxul lu gën a wér muriid laay ñoo koy déggee ñooy déggee ci ñaanu laay ñoo koy safoo jàkkaarloo jamaalul laay ñoo koy déggee ñooy déggee ci ñaanu laay ñoo koy safoo jàkkaarloo jamaalul laay Mustafa di sa docteur Xaadim Mustafa di sa docteur Sëriñ Tuuba Mustafa mooy sa docteur Habibulaay ak tubaab musula faj Habibulaay mbindum loxoom da daa yëngal Arsullaay te wax na ko jeefe yi bismillaay وسببت ملائكة الإله كدا وقتل أمين الله أبو سيخ مصطفى سيخ الله أبو سيخ بدير سيخ عبد الله أبو سيخ زاريو خليل الله أبو سيخ بدير سيخ عبد الله أبو سيخ زاريو خليل الله مودي كجرد لوجه الله لجيل وجه رضوان الله صلى على حبيبي رسول الله بآله وصحبه ما جند الله